noo ngi sant yàlla mi borom mi def yi di julli di salmal ci alhaadil amin ku gindi ku jub ki ku wóor ki julli googu na law ba ci ay ñoñam ak saxaabaam mboolem seen di ñaan ngërëmal yàlla li gën a màgg yàlla na dotti ko ci kaw jaamu bi yàlla bi tey liggéeyaa ko na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu mbokk yépp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di am mbégte nag fas yéene ànd ak yéen ci sunu salaatu bis gi te al cheikh Abdou Samad moom sëriñ Suhaybu radiyallahu taala anhu dañu ko bindal muy salaatu goo xam ne danañ ko fekk ci muxaddamatu suxra an nasriya bu cheikhul xadim radiyallahu taala anhu danaa koy wax te maa ngi koy wax te yàlla bu ma jug ci di ko wax cheikhul xadim radiyallahu taala anhu bokk na ci ñi ëpp ay seex yiñ bind ci salaatu ala nabi waaye bokk na ci ñi ëpp ñi bind téere yoo xam ne ci salaatu ala nabi la jëm yàlla ñu ko yàlla fayal kon allahuma salli ala sayidina wa mawlana muhammadin salaatan tarsuquni biha fi daarini al amna min kulli makruhin wa raqadil ayshi wa tiibi nafsi wa xurratil ayni wa tawsixati amin ya rabbal alamin salaatu gi moom lañ fas yéene ànd ak yéen tey incha allah salaatu gu gànjaru salaatu goo xam ne yiwu àddina ak àllaaxira yépp mi ngi te buñ ko ñëwee ci saraa gi danañ ko gën a dégg sëriñ bi nee na yow buur bi na nga julli ci sunu sang sunu kilifa Muhammad na nga julli ci moom julli koo xam ni ci may wërsëgale ci ñaari kër yi àddina ak alaxara ma am al amaana kóolute ma mucc ci lépp luñ sib min kulli makruhin lépp luñ sib rek lépp lu ñaaw lépp lu bon rek naa ci am al amaan waaye na am raqadul aysh dund gu neex dund gu teey na am bakkan bu teey na am xel mu dal na am ak yaatu gis nga al am na min kulli makruhin gii am na googu li koy maye mooy gëm yàlla ndax alladina amanu wa lam yalbisu imaanuhum bi sulmin gaa yi nga xam ne gëm nañ yàlla te seen gëm yàlla googu jaxasuwuñ ko ak tooñ sulmu gi foofu mooy as shirku gëm yàlla goo xam ne jaxasawuñ ko ak bokkaale ñi am gëm yàlla googu nga xam ne koo ñu ko ak bokkaale ñooñee ulaayika yooyu la gaay lahum ñeen leen al amnu googu kon amnu googu la sëñ bi di ñaan ci ñaari kër yi te amnu googu nag la koy joxe mooy gëm yàlla gu mat sëkk gu raxul gu koojul dara ci bokkaale kon day mel ni ma ngay ñaanaale foofu loolu ma ngay ñaanaale am na te am na bi da koy joxe mooy gëm yàlla gu ànd ak bokkaale kon ma ngay ñaanaale gëm yàlla gu ànd ak bokkaale ndax gëm yàlla gu ànd ak bokkaale mooy tax nga am al amnu min kulli makruhin fi daarini kon gis nga salaatu gi sëñ bi loolu la ci njëkk a ñaan mooy am na mucc am sécurité ci lépp loo xam ne lu bon la lu ñaaw la te loolu la koy maye nag mooy gëm yàlla gu mat sëkk gu ànd ak dara ci bokkaale kon day mel ne bi mu ñaanee lii rek la ñaanaale lee koy maye ndax lee koy maye mooy tax lii mën a am kon ku bëgg a mucc min kulli makruhin ci àddina ak alaxira na sax ci salaatu gi dana ko yóbbu mu am imaan bu mat sëkk ba mën ko jural mu am al amnu min kulli makruhin kon noonu lañ koy déggee ñaan na yàlla gëm gi yàlla gu mat sëkk bu ànd ak bokkaale nga xam ne mooy tax mën a am al amnu ndax allazina amanu walam yalbisu imaana bi sulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadoon kon al amnu min kulli makruhin la njëkk a ñaan yàlla wërsëgale ko
ci ñaari kër yi waaye nag mu tekki nag wa raqadil aysh mu tekki nag dund gu neex dund gu naat mu teg ci nag ñaan yàlla wërsëgale ko dund gu naat dund gu naat nag lu am solo gis nga imaan gi ma doon wax léegi sëñ bi njëkkee mooy li ëpp solo gis nga yonent bi wala ibnu Mas'ud radiyallahu nee na yàlla dana jox àddina kum bëgg ak kum bëggul waaye gëm yàlla moom yàlla kim bëgg rek la koy jox gëm yàlla googal sëñ bi njëkk ñaan al amnu min kulli makruhin ndax moo koy joxe wërsëg nag ñëpp a koy am ci àddina julit bi ak kulut julit waaye julit moom ar risqul xalaal la war a am la war a fàggu bu ko fàggoo bu am ko di ko dimbali ko ci topp yàlla waaye di ci sant yàlla yëfër bi nag moom wërsëgam anam gëm ko mën a amee yoonam newu ci du ci sukkandiku ci topp yàlla du ci sant yàlla da ciy sukkandiku sax ci mooy yàlla kon raqadul aysh ku weddi yàlla du ko am ku gëmul yàlla du am raqadul aysh gii sëñ bi ñaan ndax ñi gëmul yàlla lu seen wërsëg bari bari taxul ñuy dund ci raqadul aysh ndax dañoo dëdd tudd yàlla ñoom buñ nuroo kuy xéewlu di ree di lekk ak a naan ñoom ñi ngi ci stress ñi ngi ci sikk sàkk ñi ngi ci gëlëmte tey bu ñu demee ci dëkk yi nga xam ne jàpp nañ ne dëkk yu am raqadul aysh la dëkk yoo xam ni xéewal ma ngi fa lu mel ni Europe lu mel ni Amérique soo àggee foofu da ngay gis ni ñu defaree seen dëkk bi lépp lu war a tax jàmm am lépp lu war a tax dal am lépp lu war a tax nit ki mucc ci stress am na fa yépp am na fa waaye ñoom ñu ëpp ay jafe-jafe ñu ëpp stress ñu ëpp rëng-rëng boo demee ci al amraadu nafsi feebar yi nga xam ne ci amraadu nafsi la feebar yooyu dëkk yi mu ëpp mooy dëkk yu nga xam ne dañoo am xéewal nii ci kaw wërsëg ci kaw waaye nag amuñu raqadul aysh dëkk yi ëpp crime ray sàcc siif nit naan sàngara naan drogue jëfandikoo drogue dëkk yi mu ëpp mooy dëkk yooyu nga xam ne ci kaw ci zahir nii dañuy mel ne jekk nañu àddina wërsëg am na fa waaye raqadul aysh amuñu fa amuñu al amaan crime yi am ci dëkk yooyu ñoom sax duñ ko calculer par heure wala par bis waaye dañ naan seconde bu ne rey nañ ñaata nit loolu kuy déglu information di ko topp da nga ko xam par boo demee ci Amérique yi nga xam ne ñu wax ne mooy état bi gën a ëpp doole ci àdduna par tiers wala par seconde lañ lay wax nangam lañ fay rey li sax nga xam ne amuñu raqadul aysh dëkk yi ëpp ñuy xaru ci dëkk yooyu la am kon raqadul aysh ak tabax ne ñoom amuñu ko yàlla da leen ubbil àddina waaye nag taxul ñu am raqadul aysh ni ko yàlla waxee falammaa nasuu maa dukkiruu bihi fatahnaa alayhim abwaaba kulli shay'in hattaa izaa farihuu bimaa uutuu axadnaahum baxtatan fa idaa hum mublisuun kon al amn ak barke ñaar yii ñi gëm yàlla la ko yàlla defal moo tax sëñ bi di ñaan loolu al amn min kulli makruhin wa raqadil aysh barke bi mooy walaw anna ahlal quraa aamanu wattaqaw walaw anna ahlal quraa aamanu wattaqaw la fatahnaa alayhim barakaatin mina samaa'i wal ardi walaakin kaddabu fa axadnaahum bimaa kaanu yaksibuun bu dee al amnu gi allazina aamanu wa tatma'innu quluubuhum bi dikrillaahi alaa bi dikrillaahi tatma'innul quluub loolu moom moo koy mooy allazina aamanu wa lam yalbisu iimaanahum bi zulmin ulaa'ika lahumul amnu ñi weddi yàlla sabab yi tax xéewal am taxe am sabab yi tax ñu am sécurité am ak dal am barke loolu moom jàppadiwul ci ñoom waaw ñoom ñu ëpp stress ñu ëpp xalax ñu ëpp rëng-rëngi ñu ëpp ay crime ñu ëpp amraadu nafs ñu ëpp
ñiy xaru ñu ëpp iktiyaab ñoom daal ak danku la ñuy dund ko naqari la ñuy dund boo ci gisee kuy soog a tuub ba ñam islaam bu la joxalee témoignage am te ngay xam ne yaa ngi woon ci xéwal gu rëy rëy nee na am na ci ko xam ba mu tuubee moom dane moom ci boxsu ci wañsu ci taxee di ci stress ci gërëm ca la doon dund waaye bi mu duggee ci islaam nag léegi mi ngi yëg bonheur mi ngi yëg dal mi ngi yëg noflaay mi ngi yëg ne mi ngi am dund gu teey koo xam ni kenn mënu koo melal man xamila saalihan min dakarin aw unse wa huwa mu'minun loolu la alxuraan wax de ku jëf ju baax góor wala jigéen te ba nga koy jëf yaa ngi gëm yàlla fala nuxyiyannahu xayaatan tayyibatan danañ ko dundal gu teey xayaatan tayyibatan googu nag mooy raqadul ays dund gu neex dund gu teey ginnaaw al amnu min kulli makruhin moom la sëñ bi ñaan ar raqad turu arab la mi ngi firi as-saada bonheur ak noflaay ak dal raqadul xays mooy dund gu am bonheur dund gu am noflaay dund gu am dal nga xam ne yi nga soxla yépp day daje fi yow doo am xalax doo am stress doo am njàqare doo am dara kon salaatu gi ginnaaw ba sëñ bi ñaanee al amnu min kulli makruh sun borom wërsëgale ko la ñaan nag mu am dund gu neex dund gu teey dund gu naataange lu mu ci tegaat waa raqadil xays lu mu ci teg mooy wa tiibin nafsi la ci teg tiibu nafs nag mooy bakkan bu teey moo tax salaatu gi yiw àddina ak àllaaxira yépp da cee daje sëñ bi ñaan na ci daal yiw àddina ak àllaaxira yépp ci salaatu gi ba ci njëkk al amnu min kulli makruh sun borom wërsëgale ko ba ca toppaat raqadul ays sun borom wërsëgale ko waaye bu ca toppaat nag wa tiibin nafs xam nga sëñ bi ni mu defaree salaatu gi dafa am solo ndax al amnu min kulli makruh la koy maye mooy gëm yàlla la koy maye mooy tudd yàlla la koy maye mooy gëm yàlla gu ànd ak benn bokkaale léegi al amnu min kulli makruh it mooy maye raqadul xays boo amee al amnu min kulli makruh ca ngay dem ci dund gu teey dund gu naat soo nekkee ci dund gu naat nag moo la yóbbu ci wa tiibin nafs mooy indi nga am bakkan bu teey te loolu nag lu am solo la bu ñëwee ci xadisu Maxaas ibnu Abdullahi ibnu Xuwayb mu jëlee ci bàyyi taxam mu ne dañoo dikkoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ñëw dañoo nekkoon ci ab jotaay yonent bi ñëw ñu gis ci moom daal tey daal am na tiibun nafs tey daal ñu ne ko naraaka al yawma tayyiban nafs tey daal lañu laa gis nga am une bonne humeur xel mu daal bakkan bu tëj am nga ko yonent bi neen waaw walhamdulilah maa ngi sant yàlla nit ñi nag tàmbali di xuus di waxtaan ci wàllu koom wàllu alal yonent bi neen alal de bu nekkee ci loxoy ko ragal yàlla dara newu ci waaye nag wér ànd ak ragal yàlla moo gënum koom daan ne bakkan bu teyee nag min an naim wa sixatu liman ittaqa xayran min al xina wa tiibu nafsi min an naim kon tiibu nafsi ci xéewal la bokk moo tax raqadul xays moo la yóbbu ci tiibu nafs kon tiibu nafs lu am solo la bokk na ci asbaabu saxaada mooy tiibun nafs xam nga saxaaba yi dañ doon werante ndax woomal ndax ci yi joxe saxaada la bokk ak tiibu nafs mooy lu ñuy wax fee léegi rek di werante naan l'argent fait le bonheur ñenn ñi l'argent ne fait pas le bonheur
ñenn ñi ne l'argent fait partie du bonheur waaye yonent bi moom li mu wax nee na koom mu ànd ak ragal yàlla dara newu ci waaye nag koom bu ànd ak ragal yàlla sànku ak alko rek lay jur kon l'argent ne fait pas le bonheur l'argent bii def le bonheur mooy bu ànd ak ragal yàlla ndax ki ragal yàlla day dajale alal du xool la lew ak lu lewul su ko dajalee ba noppi du joxe àq ja bu ko defee nag di ko sànq ci dul àqam waaye nag alal bu àndeek ragal yàlla loola moom dara newu ci waaye yonent bi nag xamal leen ne wér bu ànd ak ragal yàlla moo gën am koom moo gën am koom ndax boo wéree ragal yàlla da lay dimbale nga mën a jëf ju baax mu topp yàlla mu jëriñ la ëllëg waaye yonent bi nag ne leen nag li gën li yëpp nag li gën yi yëpp mooy tiibu nafs kooku mooy al maqsud mooy maqsad ba mooy al muraad mooy al gaaya mooy objectif ba léeg nga gis ku am alal lool te du am tiibu nafs léeg nga gis ku am wér te du am tiibu nafs du am bakkan bu teey léeg nga gis ku am xaalis am wér waaye mënut a am tiibu nafs kon mbir mi mooy tiibu nafs moom mina naim ci xéewal la bokk tiibu nafs nag mooy lan giseñ bi ñaan ci salaatu gi tiibu nafs giseñ bi ñaan ci salaatu gi naan allahuma salli ala sayidina mawlana muhammadin salaatan tarsuquni biha fi daarayni al amna min kulli makruhin wa raqadil ayshi wa tiibi nafsi tiibu nafs mooy nga am dënn bu ubbeeku dënn boo xam ne da ngay am dal am sécurité da ngay sant yàlla bu neexee bu mu naqaree nga muñ nga xam ne bu koom amee nga sant bu ñàkk amee nga muñ tiibu nafs nag ak leer la goo xam ne day melax ci ak dënn su ma leexee ci xol ba nag leeral xol ba cër yépp bakkan bi mucc ci lënëmte ak xat-xat ak wañsu allahu akbar kon ubbikuk dënn ñàkk stress am xel mu dal di dund ci naataange ak xéewal loolu mooy tiibu nafs wali man xaafa maqaama rabbihi janataan ca suratu rahmaan gis nga fii àddina am na àjjana joo xam ne ku ko mosul doo mos àjjana jële kon am na janatun fi dunia am na janatun fi xuqubaa mooy wali man xaafa maqaama rabbihi janataani tiibu nafsi nag ca loolu la bokk kon day mel ne sëñ bi lim ñaan mooy gëm yàlla gu mat sëkk gëm yàlla googu ant ak bokkaale moo lay jural al am na min kulli makruh soo paree nga am naataange dund ko kii soo paree nga am nag tiibu nafs mooy dënn bu ubbeeku nga xam du am stress du am njàqare du am wañs léegi nag ba mu tuddee nag lii lu mu ci tuddaat waxaratul ayni bu amee raqadul aysh am bakkan bu tey loolu nag moo lay jural xel mu dal mi nga xam ne mooy xuratul ayni moo tax sëñ bi ni mu tëggee salaatu gi man daf maa yéem xuratul ayni nag mustalax la boo xam ne ñëw na ci alquran fala taalamu nafsum ma uxfiya lahum min qurati ayunin surat sajada aaya fukk ak juróom-ñaar ñëw na ci surat furqaan walladina yaqulun rabbana hab lana min azwajina wa durriyatina qurrata ayunin aaya 74 juróom-ñaar fukk ak ñeent ñëw na ci alquran alxuratu nag mu ngi jóge ci alxuruur wal xuruur mooy addamxul barit mooy ronkoñ yu sedd yoo xam ne mi ngi jóge ci mbégte mu tar ci mbir xam nga nit dana bég bay jooy ronkoñ yooyu day sedd guy ronkoñ naqar nag day tàng waaye ronkoñu mbégte day sedd nit ki day mbég mu tar ci mbir ba ronkoñam génn ronkoñ yooyu day sedd guy du tàng loolu la ñu tuddee xurut moo tax xuratu aynin mooy nga bég mbég mu tar ba sa ronkoñ génn muy ronkoñu sedd guy te loolu mbégte mu tar contentement mu tar moo ko indi kon xuratu aynin mooy géetit nga xam ne yow yaa ngi dund ci bonheur mu sax yaa ngi dund ci mbégte mu sax allahu akbar kon sëñ bi ak xam ni muy ñaanee te yi muy ñaan da koy tegtale ndax lii lu ci ne danga ciy àgg
da ngay am gëm yàlla gu mat sëkk soo ko am al amnu min kulli makruh ndax allazina amanu walam yalbisu iimaanahum bi zulmin ulaa'ika lahumul amnu bu amee al amnu min kulli makruh am raqadul xays bu amee raqadul xays am tibu nafs nag moo la yóbbu ci xuratul ayni kon loolu mooy wa xuratul ayni nga xam ne ci mbégte mu tar mbégte mu sax bay sa ronkoñ yi tuur doota ko mën a téye nga xam ne mbégte xol moo génne ronkoñ yooyu waaye nag bu dee dem atul usn ronkoñu stress moom dafay tàng jër ronkoñu tàng jër la kon xuratul ayni mi ngi noonu lu mu ci teg wat taw si xati léegi nag loolu nag moo la yóbbu tamit nga am lu ñuy wax at taw si xat loolu nag mooy xéewal yu saawaan baawaan rek boo ko bëggee tënk neel xéewal yu saawaan baawaan ñëpp xaj at taw si xat suñu borom yombalal la yaatalal la kon képp ku bëgg am sécurité ci lépp lu mu ragal képp ku bëgg am raqadul ays képp ku bëgg am bakkan bu teey képp ku bëgg am xel mu dal képp ku bëgg am yaatu ci wërsëg ak ci lépp na saqoo salaatu gi ndax sëñ Tuubaa ñaan na ko ci te boo koy julli yaa ngi koy ñaanal sa bopp te salaatu ala nabi ñaan gu ca topp suñ borom da koy nangu di mu nangoo salaatu ala nabi gi moo tax kon salaatu gi loolu lay maye mucc ci lépp lu ñaaw am dund gu teey am dund gu naat am bakkan bu teey am xel mu dal amu yaatu ci lépp salaatu gi moom lay may mu tëjee ko nag amin ya rabbal alamin cheikhul xadim sunu sëriñ sunu yaakaar moo xam ni ñuy ñaanee moo xam ni ñuy jullee ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam li ma gën a yéem nag mooy salaatu gi baat yi indi firi naa ko nañ ñëw nag ci baat yi xoolal raqadul ays gi sëñ bi indi boo ko arrêté da lay jox 1110 junni ak téeméer ak fukk la lay jox loolu mooy kaafi turu yàlla mi aji fekk ji kaafi moom ngay multiplier par 10 mu jox la 1110 raqadul ays kon mooy kaafi waaye tibu nafs bakkan bu teey loolu boo ko arrêté dina jox 488 moo toll ko fatxun nasru millahi wa fatxun baatu fatxun moo lay jox 488 te mooy al fatxu mooy maye fatxu googu mooy maye tibu nafs waaye xoolal xuratul ayni boo ko arrêté dalay jox 472 ñeenti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñaar allahu akbar loolu ñaari kun fa yekkoon la kun fa yekkoon 236 la 236 fois 2 moo lay jox 472 tolloog xuratul ayni allahu akbar bu la neexee sax te ndeke kun fa yekkoon mujjibu la gis nga boo jëlee mujjibu turu yàlla wi di mujjibu yow yàlla mi wuyu yaay wuyu ñaan yépp boo ko arrêté 55 la mim gi 40 la yaa gi 50 la yaa gi 10 la mim gi 40 la yaa gi 10 gi muy 50 jiim gi ñett la muy 53 baa gi ñaar la muy 55 ñaata araf la 4 lettres la 55 plus 4 égale 59 gis nga 59 boobu nga xam ne moo la jox mujjibu adat bi ak li mu arafam soo ko multiplier par 8 moo la jox 472 bi nga xam ne moo toll xuratul ayni nag da nga ciy boole waaw yi moo la jox xuratul ayni nga xam ne kon 236 ñeenti mujjiba buñ 55 plus 4 lettres am muy 59 boo ko multiplier par 4 moo lay jox 236
ñaari 236 mooy 472 moo toll xuratul ayni xool leen baat yi sëñ bi indi fii ni mu feesee dell nga xam ne yiwu àddina ak àllaaxira yépp dajal na ko ci al amnu min kulli makruhin ak waraqatil xaysi wa tiibi nafsi wa xuratul ayni wa tawsiati te yépp nag na ko am ci fi daari ni ci ñaari kër yi kon yiwu àddina ak àllaaxira yépp sëñ bi daxañ na ko ci biir salaatu gi waaye salaatu gi tamit baat yi ci mujj nii noonu la feesee dell ci wàllu numérologie ndax wa xuratul ayni rek mi ngi nekk 472 di ñaari kun fayakoon di ñaari 236 waaye nag la ci ca gën a yéeme mooy wat taw si xate gisañ bi mu jëlee mi ngi valeur numérique am mooy 818 juróom-ñetti téeméer ak fukk ak juróom-ñett loolu moo tolloog wa yansuruka allahu nasran asisa allahu akbar te ki am wa yansuruka allahu nasran asisa na kooku mooy am at tawsiya ku am ndimbalal yàlla du wér kooku mooy am at tawsiya kon boo boolee yii ma wax raqadul xays tiibu nafs 1110 mooy raqadul xays tiibu nafs mooy 488 470 mooy waxuratul ayni ak wa tawsihaati muy 818 soo ko boolee moo lay jox 2888 loolu 19 la waaxid l'unique waaxid waaw yàlla mi kenn nga multiplié ko par 152 kon képp ku bëgg am dund gu teey am sécurité ci lépp àddina ak àlaxara dund gu neex àddina ak àlaxara bakkan bu tey àddina ak àlaxara xel mu dal àddina ak àlaxara ak yaatu àddina ak àlaxara na sax di sikkar salaatu gi comme neex mën nga koy sikkar limu 818 comme neex mën nga koy sikkar limu 472 comme neex mën nga koy sikkar 472 bi nga xam ne mooy ñaari kun fa yekkoon comme neex mën nga koy sikkar limu tiibu nafs te moo wa tiibu nafs te mooy mu tolloog fathun 488 comme neex mën nga koy sikkar 66 comme neex mën nga koy sikkar 92 yëpp ay limam la comme neex mën nga koy sikkar 1000 wala lim bu la neex ba mën a saxal yàlla nañu yàlla fayal Seexul Xadim te may ñu di ko gën a sopp waxtu wu ne jamono ji ne saa su ne di ko gën a roy waaw nañ ko sopp daal copp gu wér ni mu jeexee ci sangam ba ci wasilaam ba rasulullahi ñu itam nañ jeexee noonu ci moom rek wa ma dalika ala llahi bi aziz wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu